néew kàttan jeex na tàkk ci réew garab gii nag dama cee def tawféex ak xéewal ngir ñëpp mën koo jot ki nga xam ne nguuram dafa dellu ginnaaw bu baax wala mu yor ay soxna yu bari bëgg saa su nekk muy mën te du yàq dara ci santeem su ko neexee chaque jour mu sëy maa ko garanti nit ki nga xam ne nag tey jii jëfandikoo na suñu butéel bii ña ngi ko wecc koo $2,000 wàllum kàttanu sëy dootu ci dabu fenn bëri na kër yi coow yooyu dégg wala mbir yooyu dégg doo comprendre fekk ndaw si moo amul satisfaction si lal bi munu koo wax jëkkër ji wax ju ndaw rek mu commencé déclenché wu li tax nag garab gii ma génnee ko defal leen ko prix xéewal ngir ñëpp mën cee jot dafa am nit ñoo xam ni sachet bi la ñu tàmm jël ci kër gi am ñoo xam ne nag butéel bi lañ may laaj mooy ñi nga xam ne tey dañoo xaw a dugg rek te mënuñoo ñàkk ndax man joxewu ma aphrodisiaque garab gi may joxe daf koy faj ba mu wér pelek ngay continue di sëy di ko amee ni nga ko bëggee kuy gaaw a daanu garab gi moo ci gaaw dalay faj ba nga wér ki nga xam ni dafay am manu bu oyof garab gi daf koy faj ba mu wér pelek ki nga xam ne dafay am problème mu sëy mooy awra bi da dul dëgër daf koy faj ba mu wér pelek koo xam ni âge wala dafa amee diabétique moo tax mënul sëy ni mu ko bëggee daf koy faj ba mu wér fajul diabète bi nag waaye day faj ki nga xam ne moom mooy wàllum kàttanu sëy bi daf koy mayaat doole jëmu bëgg moo tax garab gi ñu tuddee ko alde ka fi tawat ju mu fekk loolu moo ma ci neex mooy tawat ju mu fekk ci yow loo xam ne mënoon naa te man moom kàttan gi moom maa ko garanti ak lu mën a xew yàlla yokkute kenn garab gi nag li ci neex mooy dafa am fu ñu toll léegi jamono ji ba ñëpp mën cee jot maa def loolu nag espérer ngir defal leen ko prix xéewal togg ko jox ko ñëpp ñu mën koo jot moom nag butéel bii mën nga koo denc 2 mois du yàqu waaye gënul nag ngay denc bu yàgg 1 mois rek doy na nit ki nga xam ne nag mën koy jëfandikoo dafay jël kaasu ataay digg bi mu naan mën nga toogaa 2 jours nga doot di ci naanaa di ko naan chaque jour ak lu âge yi sori même pas yi dama leen koy digal nga toog 2 jours nga naanaat dégg nga saa boo ko naanee ba noppi toogal 30 minutes nga dem nga xool sa bopp nga natt ko ci soxna si waaw kooku dana am solo torop man a Serigne Aliou Niang xam-xam boo demee YouTube boo tàppee xam-xam di nga ma fa gis toll nañ ci 160 000 abonnés depuis 2019 ba tey maa ngi koy joxe ñëpp xamee nañ ko ci man garab gi mooy alde muy ndoxu alde bi ñi nga xam ne xam nañ ko fi xam nañ ko ci kër gi moom la ñuy joxe 10 000 francs publicité bii nag lu tax ma jàllale ko Facebook waa Facebook dañ maa desee miin loolu ci garab gi te léeg-léeg nit day bàyyi ko Facebook ñëw di ko commandé léegi ma defal leen vidéo bi ngeen xam ko xam niñ koy jëfandikoo butéel bi foo mën a nekk ci Sénégal danañ la ko yónnee cag-cag bi bu ñëwee yaa koy fay 2000 francs bu fekkee sous région bi nga nekk da ngay yónnee cag-cag bi 2000 francs daal di valider 10 000 francs numéro yi ñoo nekk noonu 78 287 25 44 beneen bi ci topp mooy 77 853 67 95 numéro yi ñoo nekk si écran bi yooyu boo ci wootee man ngay jot boo ma jotu da ngay bàyyi message WhatsApp bu ma téewee kurus du ma mën a tontu te damay bëgg mbir yi am sutura su ma nee nga woote xamal damaa téye kurus bàyyil message bu ma noppee man naa la woo bu fekkee nag dangaa woote ma ne bàyyil message WhatsApp su ma noppee ma woo la léegi ñëpp am nañ WhatsApp boo amul WhatsApp ba amoo WhatsApp nga ne ma si téléphone bi aw ma WhatsApp moo tax bu ma noppee nga woo ma bu ma noppee ma woo la boo fekkee nag may recevoir mënuma jël téléphone mën na sonné di ba tàkk may doora waaye nag lu mën a xew rek bu ma noppee man naa la bippe mbaa ma woo la ndax bu ma la woowee jotuma la damay coupé bu sonné ñetti yoon rek ndax aw ma jot di téye muy sonné lu yàgg damay coupé soo gisee sama message nga rappelé ma mën naa laa woowee ci 800 bi mën naa laa woowee ci 200 bi tey loolu lañ leen indi loolu mu doon mbir yu am solo bu am njariñ ci wàllum kattan fexe leen ko mos ngeen xool la yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mos 10 000 francs lañ koy wecc ko